jërë ngeen jëf ci ay fan yu néew des ci màggalu juddu kii di yonent yàlla Insa chrétien yi di ko waajal bu baax fii ci diwaanu Mbuur ñu nemmeeku fi mbumbaay bu takkoo lii di chrétien yi ak ñenn ci seeni mbokk jullit yi di ko waajal ñu gis ne marché bi bariwul ay jëndkat waaye lii di commerçant yi ñoo ngi tànqamlu jëndkat yi bu baax a baax. waaw sëñ bi ñu leen ziare bu baax di leen jaajëfal waaw Noël moom vraiment ñu ngi ci sant bu baax te ñu ngi koy jaay at yu bare mais comme ren ni nga ko waxee nag Covid bi moo ñu xaw a sonal li ñu sonal mooy bagage yi dafa seer te dafa manqué aussi yu bare yu ñu daan am actuellement amuñu ko ndax seeraay bi affaire Covid bi gars yi duñ mën a wuti bagage yi daal waaw loolu mooy nekk suñu problème ren mooy liñ ci doon am daanaka da ngay téye yenn clients yi rek. parce que clients yi dañ la ciy xam mu yàgg ci yow ngay dem di ko wuti ji dem ak ñëw mais ni nga ko doon amee doo ko amee te clients yi bu ñu ñëwee say clients fokk nga jéem leen a satisfaire jéem leen a jaay loolu moo tax daal affaire yi xaw a métti leen lool mais nag ñu ngi ci sant yàlla bu baax ñu ngi ciy gis suñu bopp tellement ni mu daan demeetu ko parce que Covid bi moo tax mais nag macha allah daal sant yàlla daal. loolu moom dafa bari. instant yi nii moom marché bi daanaka doxagut ndax nit ñi ñëwaguñ ci marché bi à 100% te en même temps marché bi encore li ko gën a yàq mooy dafa xat ndax nit ñi en valeur bëgguñu ñëw ci marché bi ndax marché bi dafa xat doo am foo jaar loolu moo tax lépp lu mu waroon a melatu ko événement au début ak événement léegi sax du benn waaw ni nga doon jaay à 100% jaayatoo ko en même temps am na ñoo xam ne encore Auchan bi moo tax duñ mën a ñëw ci marché bi ndax marché bi dafa xat. setut mooy loolu moo tax ñu bëri moo tax du ñëw nangoo ñëw ci marché bi quoi waaw. waaw xale yi ñu ngi ñëw benn di ànd ak seen yaay yi mais comme ni nga ko waxee rek parce que ñun nit ñu ëppoon di jaay mooy ñi nekk ci école yi maman yi nekk ci madame yi nekk ci école yi ñoo daan def buñ cotisé ñëw ñu jaay leen quantité mais ren niñ ko doon amee wuñ ko parce que affaire bi dafa seer mais maman yi moom ñu ngi ñëw benn ànd ak seen doom yi di jënd cadeau yi benn. parents yi am na ñuy ñëw am na ñoo xam ne tamit corona bi da leen a jàpp ñëwuñ à 100% am na ñoo xam ne dañuy préférer dem Auchan ndax foofu moo gën a calme même bu dee duñ am luñ bëgg à 100% dañuy préférer dem Auchan ànd ak seen i doom calmement du am dérangement du am ay sàcc te marché bi li ko gën a yàq mooy day xat ba pare moo am ay sàcc bu xatul sàcc yi mënuñu sàcc mais bu xatee sàcc yi dañuy gën a mun a sàcc. waaw li ñuy ñaax pour ñu jàppale jaaykat yi mooy jàpp ci daal. parce que comme jeunes yi affaire yi dafa xaw a dëgër waaw nu ñu def ba jàppale jeunes yi daal ñu gis seen bopp ci li ñuy liggéey loolu daal la ñuy ñaax nguur gi nan lañ mën a jàppale jeunes yi ba lépp loo xam ne nii buñ ci nekkee rek gis seen bopp nañ leen fexe ba jàppale leen loolu daal moo nekkoon suñuy parole ci loolu jeunes yi lépp loo xam ne si daal jeune mu ngi ci rek bu ci tegee loxoom nan la nguur gi fexe jàppale ko ba ñu gis ci suñu bopp. lu mu leen gën a ñaax mooy marché bi dafa war a set te encore tali bi bu dee ci jaar na ci yoon man daanaka ci tali bi laa nekkoon mais ni ku ma ci kaw tali bi man ci kii bi laa nekk mooy ci territoire bi fa laa nekk fa laay jaayee waaw te fii sax ak benn kër la naar bi moo ñu jox kër gi man ci buntu kër gi laay lal ñun ñi ñëpp fa la ñuy lal waaw ci buntu kër gi la ñuy lal baare wuñ kenn gis nga tali bi gis nga ko diggante fekk fii mun na 2 mètres waaw nit ñi dañuy jaar normal amul benn problème. loolu daal moo gën a yàq marché bi daal xat na setut sàcc yi bari na fi loolu moo ko gën a yàq. li nu mel mu nekk loo xam ne nii neexut ñi di jaaykat yi ñoom ñooñalee li ñu bëggoon mooy ñu defaraat taxawaayu marché bi ba nga xamante ni lii di clients yi dinañ mën a jot ci li commerçant yi di jaay ci ay anam yu baax.